wax nga ñu njëriñ yi lenn xam naa mosal nga ñu tuuti rek lenn ci njëriñ yi mais bëgg naa nu xam doole yonent bi alayhi salaatu wasalaam darajey sayyidina Muhammad mais darajey salaatu ala nabi doo ko jàng nii rek julli ci yonent bi rek ndeke julli gi am na yeneen njëriñ yu mu mën a jural doomu aadama waaw dañoo toll nag ci jamono joo xam ne rëcc yi daa bari waaw maanaam da ngay def bàkkaar sax te doo xam ne def nga bàkkaar bari na léegi léeg-léeg nga def bàkkaar julli ba julli gi jeex am ci ay tuyaaba woor ba koor gi jeex nga am ci ay tuyaaba natt asaka ba asakay mat yëpp ñu defal la ay tuyaaba yoo xam ne dañ la koy jalal léegi nag rëcc yooyu nga amel nit àq suñu borom di jël ci yiw yooyu di ko joxe ba mu jeex ba nga xamante ni nit ki dootul dese dara waaye mennum salaatu ala nabi nga xam ne yàlla dafa faral rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nit ki di ko def nit ki di ko def lu ñu mën a jël ci say yiw faye ko ay bor salaatu yi moom kenn du ko jël maanaam salaatu yi nga def waaw salaatu yi nga def maanaam tey jii bu ma la yoree loon 1000 francs waaw bis penc ci amul 1000 francs léegi ñu jël ci say yiw jox la jël ci say ñaawteef jox ma léegi ma dem ba mu wóor ma ni mënatumaa dugg àjjana te fekk ni yoroon naa ay tuyaabay salaatu ala nabi tuyaabay salaatu ala nabi yooyu ma yoroon laa la wax non du kenn du ko jël di la ko jox salaatu ala nabi nag mooy loo xamante ni nee naa la nit ki mënu koo def mukk ci addunaam ñu di ko yërëm Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ni njariñul salaatu ala nabi boo ko jëloon muy ci àdduna ak alaaxira di ko wax nee na du tax nga jeexal njëriñ yi alaaji Pape salaatu ala nabi képp koo xamante ni nii doom jafe na la doom nga xamante ne moo xam góor gi moo feebar moo xam jigéen ji moo feebar nay def salaatu ala nabi ba pare waaye tiflit boobu muy nekk ci gémmiñam jamono ji muy def salaatu ala nabi bi na koy wan na maanaam tiflit bi mu koy wan waaw na koy wan ndax nu baal ma ci waxin bi ñu baal ma rek mais dañ koy wax am na sama benn kóllëre boo xam ne dañ ne ko li tax mënuloo am doom mooy sa ndox moo oyof waaw léegi moo tax mënuloo am doom waaw léegi nag nay def salaatu ala nabi bi bu fekkee ni ndox bi moo oyof muy jël petit cola boole kook sungufu ñambi ak ceeb déglu leen waaw ceeb petit cola waaw petit cola sungufu ñambi ak ceeb bii nii waaw ceeb boo xam dañ koo sebet ba pare waaw dëbb ko maanaam loolu mu boole ko di ko lekk bu insha allahu rabbi bu fekkee ni mën nii bu oyof la sunu borom dana ko saafara boobu moom jarul boobu jarul nga koy booleeg dara waaye salaatu ala nabi bi moom waaw moom dee ko def di ko wanaasu mais ban salaatu ala nabi ngay jox nit ñi boo xam ni aajo bi da koy faj léegi nga xale yi bëgg a tukki bañ a jaar ci gaal gi nga xam ni bu ñu bëggee visa mu yomb ñi nga xam ni bëgg nañu bayre ban salaatu nga leen di jox pour nu koy jëfandikoo mais ñi nga xam ni jàng nañu ba noppi bëgg liggéey amuñu ko ban salaatu nga leen di jox pour nu koy jëfandikoo maanaam pour porte yi tëjee woon ubbeeku waaw li ma joxe woon muy allahumma salli alal mawsuuf bil karami wal juudi boobu dama ko joxe woon te joxewu ma woon lim yi maanaam 872 képp ku ko man di ko saxal 872 allahumma salli alal mawsuuf bil karami wal juudi doo jeexal sunu borom dana la dimbali da nga am wërsëg nit ñi dinañ la bëgg maanaam allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi 872 nga wirdu ko 872 wala 333 waaw moom amul ma dem te ñëw bu dee ki nga xamante ne nag daa bëgg bayre bu wir boo xamante ne xam nga bayre salaatu ala nabi mais bayre bu àndul ak xaalis nag sëriñ bi xam nga dafa neexul nag non maanaam salaatu ala nabi moom nit ki mënu koo wir te du am xaalis mënta nekk maanaam salaatu ala nabi waaw nit mënu koy wér te du am xaalis salaatu ala nabi nit mënu koy wér ñu nit ki di ko gis di ko yërëm salaatu ala nabi nit ki mënul wér de salaatu ala nabi di dee di dem sawara salaatu ala nabi moom la nit nangu maanaam di ko wér te àndoog njàpp ak foo mën a ne fu barab ba xat ak lu mu metti salaatu ala nabi boo fa def sunu borom da koy nangu yàlla moo ni boo koy def maag yow ñooy àndandoo di ko def allahu akbar mooy métier bi nga xamante ne nii yàlla nag moo bëgg rasulullahi bëgg gi mu ko bëgg sallallahu alayhi wa sallam waaw maanaam yàlla dafa faral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko loo xamante ne nii joxu ko ku yàlla bind déggoo mu Sëñ Tuubaa ni min nuurihi kullu nuurin saatihun bi sana
nuuru nujuumi wa nuuru samsi wal xamaru. billaahi. xam nga kon jeex na. maanaam nee na leerug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbooleem leer goo mën a gis nee na sunu borom ci leerug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko branché. mais sëriñ bi bari na koo xam ne daf naan la. dama ubbi boutique ba daanu na. dama doon commerce. sama alal yàqu na. dama ubbi benn société mu commencé dox. ñu def fa ay liggéey ba société ba daanu na. mais ñooñu lan nga leen mën a jox ñi nga xam ni. wut nañu ba am.